ndigal suñu borom bi tàmbalee na wàcc mbugal bi commencé na dóor jibril alayhi salaam kilifa malaaka yi yëkkati na leen ak catu laafam bi dafa yëkkati cité yëpp cité sodomi mu yóbbu ko kaw asamaan ba nga xam ni malaakoo asamaan yi dégg nañ seen yuuxu yi ginaar yi di woy xaj yi di mbawu nit ñi génn nañ seen kër yi lan moo xew dëkk bi lañ yëkkati ci kaw asamaan si te nit ñi yuuxu di woote wàllu mbugalu yàlla bi ñëw na ay xeer dañ naan wàcc ci kaw asamaan si xeer bu nekk dañ ko jagleel benn nit xeer bu nekk dañ see bind turu nit bi ñu ko jagleel ci xeer yi dafa amoon turu nit bi mu war a dal malaaka yi dañ naan yëkkati di wëlbati cité yi yàlla wëlbati na dëkk bi ci kaw ba suuf xeer yi ngi wàcc di toj bopp yi xeer yi ñoo doon mbugal askan bi ani nit yooyu doon wax dañ la génne dëkk bi yow Loot ak ñi gëm ani nit yooyu doon prétendre liberté bi ñu wëlbatee dëkk bi taw bi commencé na wàcc taw bee ngi wàcc kaw asamaan te ci place cité yi dex am na fa dex bu alku géej gu dee alku ci place cité yi géej ko nga xamante ne moo gën a saf xorom géej ci àdduna bi yëpp te amul benn jën bu fay dund xoolama askan boobu yàlla wëlbati ci kaw ba suuf yàq na leen ak ay xeer te bi mu wëlbatee dëkk bi dafa def géej ci seen place noonu la ak dëkk Loot bi alayhi salaam tey jii nii mooy géej gu dee gi géej googu nit ñi di passé jour yi niw yi xamuñu lu nekkoon ci bërëb bii fii nii askan dund na fi askan bu defee yàlla mu màgg mi dañ doon menacer seen yonent yi ay càgga lañ woon askanu góor jigéen ay pervers sexuel ak moral dañoo wëlbati ni yàlla bindee nit sa njëlbeen yàlla mu màgg mi yàq na leen yàlla mbugal na leen te bi yàlla wëlbatee dëkk bi taw boom doole wàcc na fi taw bu mag bu soppi bërëbu cité yi benn dex bu ngande dex bu alku la mer morte fu nit di nekk guddeeg bëccëg yéen a ngi fiy jaar waaye xamoo leen ni am na askan bu ñu alak fii ci bërëb bii géej gi day seede ci benn askan bu ñu mbugal géej gi dee gi te alku preuve la bi wone ni benn askan dafa weddi ndigal suñu borom mu màgg mi te yàlla yàq na leen wàccee na ab taw te weccoon na leen ak benn géej yéen askan yi xanaa doo leen xalaat xooleen ni askan bi mujjee askan bi weddi ndigalu yàlla askan bi tëkku yàlla doon def li leen neex askan bi doon xeex ñu doon woote lu yiw sastate lu baax xoolal leen yàlla màgg mi def yàlla bàyyi lu leen benn trace yàlla weccoon na leen ak benn géej bu dee te alku bàyyil benn trace ci ñoom askan bi réer na ci tey yàq nañ leen yàlla màgg mi wàcce na leen wàcce na taw seen kaw yàlla nee na kon ci chapitre 37 verset 137 138 yéen a ngi jaar seen wet ci suba si ak ci guddi si xanaa doon leen raisonné pour nag ñi nga xamante ne dañoo bëgg ñu defal leen ay publicité ci chaîne bi moo xam ci njaay bi ñu nekk liggéey bi ñuy def service bi ñuy joxe wala ci seen entreprise woote leen gaaw ci 77 773 94 83 su ko defee ci ay njëg yu yomb nga am ay clients yu bari kon nag bul tardé wooteel gaaw.